ni ko bu ñu sañoon app yi sore yoo ñuy ñaan yàlla yàlla na app yi sore yoo yàlla na fi dee gëj fa tabaarakallaahu sëriñ bi di nuyu njaboot gi gannaaw bu ñu magam yi wala rakam yi toog ci mi ngi nuyu njabootam gii nga xamante ne ñoom la fi bàyyi fa tabaarakallaahu loolu kenn du leen ko jàngal maanaam am na koo xam ni bu bëggee baax mën naa solu dàllam di jëggaani mbaax di ko seeti wala di ko wuti fenn waaye koo xamante ni bi yàlla la wammatal mbaax ba ci sa ëtt yàlla wàccoon ak yow te kii fi jóge mbaax la woon goo xamante ni bi da ko doon dund ci biir di ko dund ci biti fa tabaarakallaahu kon nag yéen amatu leen benn jaaxle incha allah yàlla leen yàlla royloo ci ay tànkam ndax bu ngeen royee ci ay tànkam puukare mam borom Tuubaa ngeen di nekk ëllëg te borom kër bu nekk ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala ñaan na daje faak ak njabootam di leen puukarewu te moom nag yàlla defoon na ko koo xam ni wóor na ma ni man day rafet naa njortuñu ci ni maama ma ngi koy tiitaroo waaye yéen it yàlla na leen tiitaroo ci seen kanam yi maam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wal haadi bi mannihi ila sawaa'i tariq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf wax nga lu baax sëriñ Xamsatu ak njaboot gi nekk ci wetam di kilifay jataay bi ñi ngi lay jottali ay nuyoo ak i cant ci sa teewaay bii ci bis bii teewaay bu sedd xol muy teewaay bu sedd xol ginnaaw ba ñu xamee mu wax ne gannaaw ba ñu xamee sa wàccuwaay ci kër gi muy loo xam ne la ko laytaay lu yàgg la la ko laytaay lu yàgg la lu tàmbalee ca maam ya Alhaaji Malick Cheikh Alhaaji Malick Cheikh Ahmadul Qadim loolee di law ba agsi ci kër gi muy diggante Serigne Moustapha ak Serigne Abdoul Aziz loolee it di law diggante Serigne Abdoul Aziz ak Cheikh Salihu muy diggante boo xam ne bi bu rafet la daana ko gane si got mu wax ne daana ko gane si got mu wax ne am na yoon woo xam ne ba ñu nekkee ca ngan nga ba tàkkusaan jot nee na sëriñ Abdoul Aziz dafa woolu sëriñ Maodo mu wax ko ne ko faaw nga def ay bayit ci ngan gi moom it muy saayir bu mag mu ne dafa daal di jooriku rek def ci ak xasida gu yéeme diggante bu rafet la mu wax ne kon loolee ab diggante bu rafet la diggante Serigne Moustapha moom Serigne Salihu ak Serigne Maodo moom it di diggante bu rafet mu wax ne mu njaboot gi ñëpp xam nañu ko kon nag loolee bu ko boo jógee ànd ak sa mbokk yu tedd yi ñëw bokk ak ñun bis bii mu wax ne kilifa yi teew ñii ñëpp ñu ngi la ciy sant lii rafetlu it bu baax mu wax ne sëriñ bi léegi rek bi muy yëkkati kàddu wax na xasida gi sëriñ bi defoon ci sëriñ am muy sëriñ Abdoul Aziz mu wax ne loolee yéen ñi ni ngeen ko yëgee ni bi ngeen yëgee xew-xew bii boobe njaboot gi ñëpp noonu lañ ko yëgee mu wax ne moom mii def na ci ak marsiya mu ne mi ngi ciy wax maa in ara mislan lahu fii ahlihi hatta la ahsibu annahu amatul xanaa hatta la ahsibu annahu amatul xanaa cey ndeysaan
loola kon lu ñëpp yëg la boobu. kon nag loolu mu wax ne lu ñëpp yëg la boobee. waaye kon noonu ngeen ko yëgee ci lii. kon nag loolee jataay boobee noonu rek ngeen ko yëgee ci jataay bii. sant bu baax. mu wax ne ñi ngi sant bu baax. waaw ni kóllëre googee de. di wax ne kóllëre googi de. des na ko jàpp bu baax. des na ko jàpp bu baax. sëñ Abdul Ahad mii. sëriñ Abdul Ahad mii. ak njabootuk sëñ Moustapha gi ñëpp. xam nañ kóllëre gi. danañ ko jàpp bu baax incha allah. kilifa waxoon. nee na la kilifa waxoon. ne waris naa minal ajdaadi wa widaadikum. waris naa minal ajdaadi. xifsa widaadikum. xifsa widaadikum. wa nahnu isa mudna. wa nahnu ida mudna. nuwarrizuhu al abna. nuwarrizu ida udna. nuwarrizuhu al abna. huwa al abna. nee na cofeel gi ñu am suñu diggante relation bi am suñu. mu ne relation bi am suñu diggante. dañu koo doone ca maam ya. dañu koo doone ca maam ya. te bu ñu fi jógee. te bu ñu fi jógee. danañu ko bàyyil doom yi. danañu ko bàyyil doom yi. loolee mooy wéy nii. ci fii. kon nag sëriñ bi nee na ñu ngi sant bu baax. di ñaan rek. yàlla suñu borom gën a sàmm diggante yi. ci barkeem maam yi baax yi. kon nag sëriñ bi nee na jërë ngeen a jëf. jërë ngeen a jëf mi ngi jéggaluwaat nee na kàddu yi jërëjëf. qalbuka wala saadatin amwaati abki aadi alayhim kasamawaati wa qalbuka wala saadatin amwaati tabki aadi alayhim kasamawaati وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأجو في البكاء غدا رضوان من في قابوا بالغلاوات يا لف نفسي على فقد الأكابر من قابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم وسرور من مثل الغسيل وجد كالغدوات كانوا عبادا بداد لربهم وكان جل لهم ربا بمنات كانوا يعدون دردا بدماء سباء من العاد من أسباب المصيبات كانوا يسلين الواس الرسالة لكن خاموا سراعا لإحياء الجنات باب دولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باب بالمناجات تجوى المناجات في ليل الجنوب